dëggal ndeyam ma fi ne Sonko ma tëgal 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 ndeyam Iliman saaga na nag Monsieur adjudant de police, bon, dites tout de même à ces gens-là que les instructions sont illégales. Écoutez, vous savez pourquoi je suis rentré ici? Il y a la lèvre. Non, même si je sors, comment il fait Yuku Sonko? Vous avez am liggéey. Quand ñu génn, ku fi Yuku Sonko rek, da ngeen am liggéey. Quand ñu génn. dëggal ndeyam ma fi ne Sonko ma tëgal ndeyam dëggal ndeyam champion ko ne leen day aimer de partager de participer di envoyer ay cœur aw góor partager leen na si ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari su dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vies waaye fi ne ba la ma am 1000 ni may sonni